إلي جاءك خير البرية السلام خدي مجلتي كفيت الملام سلام عليك أبدا ما سلام في الليل ولا ساب ربنا سلام أنت مقاما دونه كل مقام barki borom touba dole mam cheikh fall mbokk julli mbokk talibe rot na mbokk internet top mbekti mi tv dina gonjou nuyo kenn ku nek turama santam di len balu ak len balax lepp da jëm serigne bi dina guñ wax de jeureujeubul serigne touba cheikh saliou mbake tay ñaan cheikh mohammed amine bara mbake ak serigne cheikh sidou moutar mbake ñaan yalla suñu borom yok seeni leer tass seen barke tay ñaan serigne touba seigne muntaha mbake yak bu andi wër dina guñ jajjufal sa mam cheikh ibrahim fall tay ñaan serigne cheikh fall jëm fi mam cheikh fall di mam cheikh fall ñu dipé ko mam cheikh fall yak lu ko ndig wër ginaaw guñ jaajeubatalé serigne mourou amine fall jambaari xelkom ñaan yalla suñu borom yok léram tax ci barkem mbokk yu top mbekti mi tv ginaaw guy jitu ñu ngi leen di dagaan di ñaan ñen delu abonné ci seen chaîne bi di mbekti mi tv ka diko partager ngir mu gëna yombal liggé bi ba ñëpp jotti mbokk yu té nak indi leen nak émission bo xamantene ñi ngi ko duppé découverte émission découverte nak fi ñu taxaw tay ku seen téne bi nga xamantene ci ablay xine moko kasso mam cheikh fall ci ndigal waye ngi seen ci ginaawet fota mam cheikh babu mudine kon xam nga ne tay ji ñu ngi fi ci cheikh ibrahim fall babu mudine waye fi di fuñu wax makatal mukarama te mu gëna sew ci makal loy loy ñu fas yeen def gettu veku verte bi and ci ak suñu jeewrin jeewrin malik fall inshallah rabbi mom moy leer mbokk talib yep lepp li nga xamantene mu ngi ci bi beurep bi ci jeex da mam cheikh fall ak tarixe lepp rek inshallah rabbi seen découverte tay muti muti indi len ko ngir ngeen gestu kat ñu won len beurep bi nga xamantene jeex da la ci yoonu señ bi waye bi nak tay ci fi nga xamantene fi la mam cheikh fall nekkon kon inshallah bu suñ camera lay andal and seigne malik rek mo len mbir mi yep ngeen gis ko kon bismillah ngi tambal liggey bi la ilaha illallah la ilaha illallah fal mam cheikh fall la ilaha illallah la ilaha illallah fal mam cheikh fall la ilaha illallah la ilaha illallah fal mam cheikh fall la ilaha illallah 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 a'udhu billahi minash shaitani rajim wa inni a'udhu bika wa dhurriyyatihi minash shaitani rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurni bismillahir rahmanir rahim wa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokk juliti mbokk talib yi ñi ngi leen di xaaré di leen magal di leen jox seen waccu way di leen xaaré ci wéru koor gi ñu nek di ñaanal suñu kilifa yu baax yu teddi di ñaanal ki nga xam moy serigne muntaha bashiru yalla nako fi sa borom yagal ta may ko wër di ñaanal ki nga xam moy serigne cheikh jengu fall yalla nako fi sa borom yagal ta may ko ak wër ñaanal serigne cheikh ndigal fall mi nga xam ni mo nek ci kër gi ñi ñaan suñu borom yagal ko fi may ko wër waaw di len siaré nak di len magal di len xamal ni yeen nga ci pak bu tedd pak bu mag pak bo xamni day fi la mam cheikh raye fall nek ba wuy ju borom kon na barab la bo xamni tamit manam day fajj ayo ba jamni ci bir ak ci biti kep ku fi taxaw rek jappal ni am nga ñeegalu suñu borom waaw am nga ñeegalu suñu borom go xamni manam ci baxu mam cheikh raye fall lay doon legi nak fi ñu taxaw nak mom fi nga xamni moy dig kër gi moy ëtt bi ak bi li ngeen di jakkar lo moy teddu seigne ablaye khine job bi nga xamne mom lañ denc ci rond point thiès ba mom moko gassalon mam cheikh ibrahima fall ba nga xamni tay ji mam cheikh bu massa na ñew ci kër gi bu ko seigne touba massa na jox jappit yek wala ñaan yek yoy da ka daan def diko soti ci biir ten bi waaw li nga xamne mo ne ci ginnaw fe ci wettu dakar ga ci garab ga moy fiñ da nga xam fi mam cheikh ibrahima fall daan togg ndog yi nga xamne mo daan jëm ci seigne touba fukki ndab yek ñaari bi ab gamat bu mag mo fi neewon gamat bu reuy mo fi neewon legi ñu ko fi daan toggalé mom mu ko bëgg ko tawé fukki ndab yi ñaari ba nopi dañ koy yenn ñu indi ko fi ci kanamu fenêtre bi ngay gis fenêtre bi mom la tuddé won sar sar gën dégg
mo wax wa mom lañ mom lañ tuddé sarsal ni mom lañuy wax ni mo bundu kaaba ko ñu jakkalo légui xam nga mam cheikh dana tollon jamono jo xamné daawul won gën di mujj ci ay biti manam lu bari ci fenêtre rek la daan gën lé kër gi da ñetti fenêtre mo fi nek muy bi bi amna benen bu mu jakkalo ci biir bâtiment ba wa bobu mom xamna yenen ki yo ngi ko daan fek ak bi nga xamne bo wiré ni moy benen bi nek fi ci ginnaw mo jëm ko Seigne Modou ko Seigne Touba ga mo fété né ci ginnaw légui nak fenêtre bi momit Seigne Moustapha dal nañ ko ko tijeul dal nañ ko tijeul wa ñetti fenêtre dal ñu ne ci kër gi bâtiment bi tamit Mame Cheikh Ibrahima Fall moko fi bayyi plan bi yépp ni lako Mame Cheikh Ibrahima Fall bayyi won Seigne Cheikh Ndigal nak mom moko yétal 98 mais ban la won après bimu tojé ban bi nak lako ñew def ko ciment mais plan bi yépp ni lako Mame Cheikh Ibrahima Fall bayyi won té néna sax Seigne Abdoulaye Xine Diop moko tabax won bu ciess même architecte légui buñ fi ñëwé ba dugg xol ko sax dañuy xamni bâtiment bi sax mom bu outé nak bâtiment yi légui ndax plan yi nim ko térélé mom Mame Cheikh Ibrahima Fall ba mo dina mëna ñoo ki yalla nañ La ilaha illallah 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 La ilaha wa bâtiment bi nak mom mo jige mi fi mom nenañ wa kërëm mi ku ne amon na fi nek ab waccu way ba nenañ sax Cheikh Hassan Fall naru kawsa mom bu sa dugg ci kër gu magge rek nenañ day xalam ci kaw su day xalam ci souci légui bâtiment bi nak fenêtre bu ma len doon wax mo romb ni jëf ni lembe ba ci bâtiment Mame Cheikh Fall Mame Cheikh mo dekkon fi mom amé fenêtre bi nak mo traversé ni la fi mom la tudde won sarsal la ngeen dégg légui séj bi nga xamné moy tourner té anlay def ko ci livre mom rek mo nek fi mom la duggul ci bagage fay ci bir barak ba mais yeneen yi ci dess yépp ñu ci bir barak ba fa lañ jëm ni après légui li Seigne Touba moko jëfëndiko won ba nopi la ko Dakar Mame Cheikh jël doomi Dakar da koy ji ci bir kër gi légui nak fiñ doon ni tawal du mënti doon ci kër aduna ak ko manti gonne barki dem rek mo fi muju wa amna ko xamne da fay indi won nitam ko xamne manam walu way kat la won dal mom waye nak fi indi won mom xawon na dal xawon na tawat waye tawat joj nak manam jaan na ni jaxal na jot ni dal nim ñewi fi commencé wona balek yoy ci lako suñu borom joxalal tawfiq wa wax deug yalla keur la go xamne dal kep ko fi indi tawat bu manti don amna ño xam dañuy paralyser sax ñu mebe len ci kaw auto bi indi len ci bir keur gi ma buñ fi wacce dox nan ci ndox ñetti ndox téñ manam da ngay gis buñ ñëwaat benen yoon ñoy doxal seen bop bari nañu nekk ba États-Unis sax amna ko xamni ñëw na fi ba ni doon nekkon États-Unis manam soxnam doon accoucher mais dom ji dafa tourner won légui médecin yi nak bi New York médecin yi ko mënu ñoo fexé ba sauver ko ba ñëpp manam seen yaakaar dañ légui mom mu xamoon mu xalaatoon déssoon na fi ndox mu daal di dem kërëm jëli ndox ma ñëw jox ko soxna bi ko joxé rek la dom ji tourner wat lol kérou la fi ñew ci kër gi dañu ko wax ndox la mo xamé dañu même kilifé yi sax buñ fi ñewé dañu wut ci ñetti ndox téne yobbu ko ndax jappé ci Seigne Touba yek ñaani gaay yi baaxé gep maam lañ koy def ci bi téne dañ ko da ko ci da def moy ñetti téne la moy bi nekk ci ëtt bi ak ba nekk falé ci ginnaw ak ba nekk ci ce penjima légui li Dakar la go xamné Seigne Touba bi ko jëfë ndukom né Mame Cheikh da ko jël jiko ci kër gi légui ñu am ñu bari xam buñ ñewé tamit dañuy ñew di balé fi di dem di rot ci téne bi di ñew di sorti ci ndalé moko défé ben fan ñaari fan rek da ngay daal di wër xamne ba keur Seigne Cheikh Fall Baye Gore ñom ñoko daan defar melni ñom Baye Djibi Diouf ñaan sikar deg dacc ñom ñoo dongay ñoo daan defar ni kaas yi fi doon bo de keur Seigne Touba dañ ko fekk ay kaas yi melni moy Baye Rasoul li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam setti won Seigne Touba fekk fa nak juroom legi bo duggé dañ ko fekk kaas yi melni dogo tak de Seigne Cheikh Fall ñom ñoko daan defar mom ay Baye Djibi ak yoy Seigne Cheikh Fall tamit daan nek fi ci neeg daan def nek poar waaw mom lañ tuddé poar poar lañ ko tuddé wa poar lañ ko tuddé man lañ ñëw débalé ñu bismi la ilaha illallah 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 La ilaha illallah
afal mam serbal la ilaha illallah Mam sia mom la serigne bi def je fele ne la ci kiyew ngay gis ni mu koy barkelo mo nek ne la yow waaw mom lay barkelo non yene tiwili nak mo nek ni non ma ngi ñew les keur gi nak mom fukki nit ni ñaar ño neewon ci bir keur gi legi mam cheikh rafal mom jaru etat lako defon bo xamne manam ku ci dedd am ben fonction bu mu la joxon ci bir keur gi comme lu melni baye cheikh tal galo mom moko dan togul fi ci wañ bi xam nga mam cheikh dañuy chek dundam jigen musuko togul musuko fotal baye ibrahima kan mo yor walu copper fort yi mam bay Omar Ba moy bayu bay lampu bay mel mi nek seigneur ami def mom mo yon walu bay ak ki nga xamni moy bay seigne Saliou Niang mom mo yoron walu tiabi non lañ ko defon ban mat fukki nit ak ñaar ño neewon ci bir kër gi manam tamit fukki lampu tamit mo don tak ci bir kër gi ak ñaar legi nak mo taxone fi tamit dafi dan bayim nor mayim nor nga xamne tayji yoyep dako fagone ci keur gi nga xamne neena bu la serigne bi fekke wala doomi serigne bi dang ko meuna teral bu ngeen dem te kenn do xamne gën amna fi legui nak non lako organiser won mom mam cheikh rahim fall legui nak buntu bi ci la daan jaar di guddul ndax keur yep ay buntu lako def fo tourner rek buntu la mom mam cheikh rahim fall mom bañ nga bo xon nañ ni fepp bu meuna taxaw rek buntu la daan don buntu la nga daan def legui nak mo tax mom keur yep mu def ko ay buntu legui nak neenañ bu daan guddul jur bu daan genn di doxantu ñu fi lay jaar ci buntu bi lay jaar ci la daan jaar neenañ tamit neenañ mam cheikh manam ci ñew gi nga xamne ñew na ndiarem ci ndigolu Seigne Touba la fi ñewé Seigne Touba moko jito fi ñetti at légui yabal mak mu fekk ko ties mak ma bam démé mi ngi ko fekk daru bay la ko fekk ci tolam yi nan daru bay moy fi Seigne Amdi Khadi légui bam démé fofu nenañ ni xamal ko ni ko tedd ki neena nga fekkon jaare mo li ci leen xamal ni adom digal fum la fekk fa ngay toxo legi so la joge ci rek ñew señ ñew fi waye ñew rek señ ci fi da ñeuk señ ci kër yeen manel bok fa la ñeuk nek mais cedd bok ñeeli manel moko dal la lon fofu waye fofu cedd gaak yoy mo taxon mu joge fa day dem señ ci fele ci fele ñu tuddé manam madina mom moko señ ci tuddu ko madina tan mu la waral lako tuddé dal ni adom fi de moy kërum jëkel gi legi bu fa nek ak dir 1915 lako señ ci 15 la fa nek ak dir passé bi dal koy sonal fofu legi biko passé bi sonalé nak manam ci lañ ko ñaané niko falté nga tax mu leen mom du daw dé ci la mag ni day wax Seigne Touba Seigne Touba dal koy jox ndigal niko mu raddu fi ci sowu bi dal koy jox ñetti engari souf la ko jox legi bi mu ko joxe ñetti engari souf yi benen daara ji nga xamni mu mëndikon am jaaré mo nek digënté Madina gogo mo néna nak Madina gi légui nak da jenn lél mu mujju ko soppali ay almer lu ko mujju soppali légui nak ñetti engari souf yi ko Seigne Birou jox lenn mu def ko ci bir almer lenn mu def ko ci bir jumaaji lenn mu ñu indal ko fi ci kër gi dat ko tudde fi makatal mu karamal ko tudde nit ñi nak ñoko mag ñi fi daan tok ñoo fi daan tudde ñoko tudde won loy loy moy ay garab lo won yu fiix yu xamne dañ fi daan fiix lo légi nak mam cheikh rahim fall mi nga xamne moy borom bar bi sañ ko mom makatal mu karama lako tuddé ndax mam cheikh rahim fall yaram bay modou nit ñi dañuy umpelé mom ci mom lu bari ndax mam cheikh ku bëggoon sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax bëgg mo tax mu jël ak njabotam tuddé len ko ndax amono soxna ummi fall soxna ummi mu ko tuddé soxna ummi kulsum lako tuddé soxna roqaya mu tuddé ko manam soxna roqaya fall mu ngi tuddé soxna roqaya bu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam xam nga manam ñoom ñep manam de ko bëggum ko bëggoon te wërul aduna bam daj nak la wax bam daj wërul fep mëso gis benn bërepp bo xamni ha nit sant nako tudde ko Madina ak Makka wërul nak fulul Makka ge ak Madina wërul nak fula neex man di gisugumako bok waye mam cheikh rahima fall fonku gum fonku sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ak serigne touba cheikhul khadim motax mu jël bërepp bi mi bu mu sant tudde ko Madina lako tudde ak Makkatal mukarrama lolu mom mam cheikh rahima fall rek moko def ak bëggum bëgg sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ak serigne touba cheikhul khadim lolou nak ñu bari dañ ko umbalé ci mam cheikh rahim fall dañ ko umbalé ci mom légui nak manam bimu ñëwé sant fi nek fi tuddu ko makatal mukarrama néna riir mi néwon féré daldi babbe ko ñëw fekk suko fi ndax mom da bari won bayra ba fu mu dem rek manam riir ma da ko fay fekk néna bimu bi riir mi babbe ko fay ñëw fekk fi néna mu leen adom riir mi bari na lool waye fa la lay mujju xam nga bo demé Madina fi doon da nga xam mam cheikh rahim fall ku yéme la ndax riir mom fi doon fa la péage ba jaar auto yi 24 heures sur 24 da ngay dégg ñu riir rek du jaar fofu ba nopi fofu dawi day bari nit lool day xumbu ak ay doom adama lool mam cheikh rahim fall moko waxon ak redd bu ñuur bobu dem tudon nako muy talibi mam cheikh tudon nako ci ak dundam la ta lool di am légui nak bimu ñëwé sëñ fi la daan juggé dem di fekk sëñ bu mag bi Seigne Touba
ndax nak neenañ bu massaanu joge fi bay dem ci serigne bi neenañ manam tanki da nan bañ bu demé bu jup ko tanki day bañ manam dotul gis dotul deg neena bu demé bu joge fa ba ñew ñibi ci kër gi neena fepp serigne touba waxate ak fepp fu ko mëna waxé nak neena wax du day jël ñu fekk ci ko fi bu nek kon koku ku deggante won ak serigne touba la te jaxaso won nañ doon ben legi nak fi nenañ fi la barak bi nga xamne mom moy barak be ngay gis moy barak bu mu photo te niñu nek ci ginaam ndax barak 1915 la jugge ties ñew fi ñi yeno ko fe indi ko fi 1915 fi 18 da fi ñew sañ ci kër gi 18 defena ak 2021 99 wax la kon barak warna am 102 ans ndax jot ndand lu jugge ñu jugge ndand dem ties après la jugge ties ñew ndiarem amna témir ak lu top kon barak la bo xamni barak bu magal ndax barak bi nenañ mam cheikh rafal fonk bu ko fonkon motax lepp lu massana jël ci serigne bi rek da koy jël duggal ko ci barak ba waaw legui nek be min fa la gennaduna fa lañu yegg buñu demé ngeen jël yépp ben par ben bu ko défé mbokk talib yépp dati jariñu waaw bismillah la ilaha illallah legui ten bi mom moy mam seyna bu ndjay bi Assalamu alaikum bay digal insha Allah Serigne Ahmed nañ def ya ngi wara li mo doon jëm neeg mam Seynabou Ndiaye legui na bi fi joge lako mam Cheikh Ibrahim Fall da jëd deug tankam da koy gëstu ab ten dal na faral tamit di ñew ci ten bi di ci jukki dal ci barke bi bopam legui nak ñetti ndoxi ten mom la nit ñi dajale muy bi ak bi ci ëtt ba ak ba ci penj ma mam lu mënta safara mom amul mom ci lañu nit ñi safara wo sama gaay na ngeen def dana leen ko jox telephone bi yow loy day telephone waxtu wi am telephone ba cheikh dimbu mi gaay ala mo wara telephone wa dana leen jox telephone kon na wul telephone foyu gaay bismillah mom moy doon waxnako ko moy doon jëmm neeg mam Seynabou Ndiaye La ilaha illallah la ilaha illallah fal man sarbal la ilaha illallah la ilaha illallah fal man sarbal la ilaha illallah la ilaha illallah fal man sarbal la ilaha illallah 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 la ilaha on nek ni barak mom la mam cheikh rayou fall fatou leg warna am temerat nak fuma sa nek senegal rek mag ni dagn koy yenn du ko fa yobbu wa leg nak fuma sa nek rek dagn koy yenn yobbu ko fa mom lañ wax barakum dan warna am temerat lu top mo nek ni bobu leg nak soppu wuñ ci dara barak bi ni la mel ni la ko mam cheikh bayo dagn koy xana dagn koy defalat rek diko jek jek la ak yoy leg li mom bismillah li moy keul bi ni moy keul bi mu dan yor ci loxom mom la seigne cheikh ndigal di wax nan koy jaay ngoro ñoo ñu duyel la ci ndox ko yobbu ko fe ci raay ba wa keul gi mom la daan yor ci loxom wa legui ni xam nga mam cheikh mom borom carton la won wa dafa borom carton la won legui gal gi mo def deri wa keur seigne touba bi mu sa ñew jamono gatt yi ñu na lan tarale mam cheikh di ci daan bindu sur sen tour diko den seigne mourou moussa mbak seigne fallou seigne bachirou ndax neena ben der bu ci ne man na wutu khutba sama keur bima ko waxe seigne moussa nawel fi dañi mom lolu ci ko wut wa mom dag na ci deri bu yobbu ko li manam sako su mam cheikh rahima fallou mu nan yor li mbidum seigne mag bi la
ni manam téléphone bi mom la Seigne Fallou Mbacké yor ci ben photo waaw moy manuel yi waye nak Seigne Mourou Moustapha Fall mom mom bi super bi lepp luñu ma san togal mam cheikh di am ñam fi lañ ko koy defal baye cheikh tal golo fi la ko dan defal ndax dañ ni mom jigen musuko togal musuko fotal legui li sesi Seigne Mourou Moustapha Fall moko defal mom mo yoron walu Niger biir keur Seigne Touba bok Seigne Fallou Fall moy bo démé dang ko fekk ay chaise ki table yoy mom moko defal le mbaddu mam cheikh Rahim Fall la li ay téñum la yep ay bagage la bagage mam cheikh la bismillah ñewal ni wa baxna ay ko ligi dañu wax rek na ko ligi yemi na def yemi lol sa serigne bi dal neena koy jaay ngor koy jaay ngor ñewal ni biyo la ci ndox mam cheikh de benen affaire mo bismillah akata bismillah illai jaya khair al bariyat salam khati